على ممالي ولا سوسدي لو كل حال بالهدايا مدي mbokk yi fi may tàmbale mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha moom xuliqa rabbaniyan moom daa gane àdduna rek yàlla woo musta dérapé musta échappé ci dara mbokk jëmu ko diine jëmu ko dara Cheikhul Khadim lépp rafet na li sëñ Muudu Baara wax taalibi yépp dégg na ko njaboot gi yépp dégg na ko mooy lu rafet sëñ Abdul Aziz Ahmed li mu fi wax sëñ Mahamadul Mourtada maam Gumba Amar sëñ Amar ak ñépp kon loolu fasu na ba noppi luñ ci wax rek damay jàpp ni xaj na xajamal lay doon dama xamul nag comme que am nañ sens dégg naa sëñ maam Gumba Amar nee na sëñ Baara daa bëggoon xorom ci lu mu fees safus ba mën a bokkos xorom xaj na kon foofu lañ cay duggee waaw dinaa tàmbali xam naa di lekk xorom xam naa kon man dinaa tàmbali bëgg xorom sëñ Baara lu mu bëgg ñu bëgg ko ñun comme ko daa bëggoon xorom yow soo dégluwut du ma la kii de soo dégluwut yow soo rendez-vous dana faussé kon foofu rek lañ ciy duggee di sant tàmbalee ko ci fi ñuy sante mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha xalifatu Cheikh Mouhamadul Lamine wax naa ko mu ni ma jawrin ma ne ko nit du suufeel boppam nga di ko dimbali ca suufe ga ndax kenn bëggul loolu moom mooy wax jawrin waaye man xalifatu laa koy wooye xalifatu Cheikh Mouhamadul Mbacké ñu koy sant bu baax a baax ci ab taxawaayam dem nañ fa waxtaan ak moom mu fàttali lu bare bari ci démb nekk ku baax koo xamee ni xam naa ko bu baax a baax ñu séqoon lu bare bari laataan sëñ Sidi Mokhtar doon Cheikhul Khadim muy ku lewet muy ku baax ku honnête moom sëñ Moustapha ma ne ko nag léegi waajur nga ci ñun nekkatoo xarit wala mag wala dara waaye léegi sëñ Baara nga bu wér léegi cëru sëñ Baara boobu lan lay dencal bu wér a wér mu joxe ay bernde yu bare bari yoo xam defar na màgg ñoo ngi koy sant di ko ñaanal fan yu na gudd te na ànd ak wér te na yeggalee ngir jëmmi sëñ Bamba noonu itam lañuy sante mbooleem jabootu ak sëriñ Baara gi tey ñëpp xam nañ ni sëñ Cheikh Thioro tey aaye wut waaye sëñ Baara moo aaye ndax tey boo ñëwee ci kër gi fekk nga fi mbooleem kër yi waa kër sëñ Baara gi yëpp loolu mooy ak mbokk gu rafet ñoom ñu bëggante lañ ñu fonkante lañ waaye kenn ku nekk jàpp na ni bisub diwam la ba loolu muy lu rafet muy lu am solo jataay bi itam wundaat na ko ku fi yendu toog sa jaan wàcc na mën ngaa dem la ci des nga bàyyee ñu ko ñu yeggaleel la ndax yitte yi bari na day am ñu toog fii def am ñu nekk fële yeggale waaye dañoo bàyyiwaat daggaat seen yitte yépp ñëwaat ngir jëmmi Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké Cheikh Abdoul Aziz Ahmed am ay yitte yu bare bari tey mi ngi nekk fu sori foo xamee ni ngànt jàppoon na ko ba bi muy dugg ci baas bi lay soog a dugg Touba daal di ñëw yëggul sax këram mbaa ab coono bu rëy la toogaale nii waaye boobaak léegi mi ngi ne dégg ngir xam ni day xam ni yëfam la mu toog na cel buñ doon dem fii ba heure bu ñuy dem fii lay toog kon loolu day firndeel ak mbokk goo xamee ni akuk jàpp goo xamee ni akuk benn goo xamee ni sëriñ Baara boroom xam-xam la sëriñ Baara ko fees la jàngal ay xasiidaam ta nga settantal ko
mu ñaan ak njabootam nii ñu mel ndey jii nii ak njabootam mel ko loolu mu yàgg caa dox yàgg caa ñaan sëñ Muudu Baara ñeneen ak ñeneen kon nag lii moo am guy mbind sëñ Muudu Baara gis nga ci sàng bi muy wax dégg ngeen lépp moom ku baax sëñ Muudu Baara ku ñàkk ki ñaan koo xamee ni day fekk fu dara nekkut sax mu def fa jëmbat fa lu wér ngir maamam ngir jëmi sëñ Tuubaa ku am niveau ku am taxawaay ku am ngëm-ngëm sëñ Baara ñor ko Cheikhul Khadim ñor ko saa bu waxee ngir yàlla rek lay wax te mën a wàcce boppam lool te muy suñ kilifa ci lu ne ci fu ne ci ñu ne sëñ bi ñoo ngi lay sant di la jaajëfal di am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi nga xamee ne saa su ne yaa ngi koy leeral ngir taalibe yi ngir jullit yi mën caa jariñu te xam-xam itam ñoo ngi ko ci taataan bu wér a wér maa ngi ko ciy jàngat kon ñoo ngi lay sant di la gërëm di ko seede mboole mbokki taalibe yi yépp di seede itam ak cant akuk ñaan ci Cheikh Mahamadul Mourtada mii moom dan daan wax naan maa doyuma ci moom seede waaye am naa ko ma dégg mu naan xaw ma wuude ba rey bëy wa ba jël der ba la xaw ma kooku bu ko seede wut xaw ma kan moo koy mën a seede waaye moom it ab taxawaayam fés na sant ko mooy sant sa bopp te nit daawul faral di yëkkati di sant boppam waaye taxawaayam fés na lépp leer maa ngi koy ñaanal suñu borom gën koo kattanal su ma ko xoolee rek bàyyam ba lay gis bàyyi Abdul Xadim ca nam ma taxawe woon man te ñépp la ko def nag nam ma jàppe woon ak te boobu tu tànk yu ndaw a ndaw lañ waaye fim ñu tegoon ëpp na waaye loolu sëñ Muudu Baara mii da ko fedd li boo gisee ñu bàyyi ko xel jikkoom la fullaam faydaam ak melokaanam ak bëgg Cheikh Mawlana Mbakke waaye bàyyi Xadim sëñ Abdul Xadim Mbakke du ma ko fàtte mukk ci taxawaay yu bare bari taxaw nañu ko lu bare bari itam déey nañu ko lu bare bari jox nañu ko ngir jëmbi sëñ Baara kon Cheikh Mamadou Mourtada ñoo ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax ginnaaw ban santee sa mag ji doy na sëkk tax yow bëggoo dégg sax sa tur bu sëñ Muudu Baara xasee ba teew rek moom bëggatoo sax lara waaye teewul ñoo ngi lay sant bu baax di ko seddeel sa mag ju baax jooju sëñ Abdul Xaadir suñ doom suñ lépp moom it di borom xam-xam di am liggéey yu am solo yoo xamee ni taxawuñu ko ci yoonu murit bi waaye ci Cheikh Mouhamadou Mbacké ci fànn yépp muy borom mi qualité moom it li muy nekk doom lépp ci sëñ Muudu Baara xaritam la léppam la ndax ak yaroteem ndax du gone sax gone amut waaye wolof daana wax naan gone bu ay loxom setee rek mu mën a bokk ki mag waaye moom goneeg mag la moom goneeg mag la goo xam ne loxom set na mu mën a nekk ak ñépp Sëñ Abdou Khadir ñoo ngi lay seedeel lool di la ko ñaanal di seedeel itam ak ñaanal mbooleem waa ki sëñ Baara gépp ñëpp parce que ñëpp fi nekk tey waaye soo fi tuddee ñii rek mën nañoo représenté ñi des ñëpp benn lañ mboolem kër yëpp nag waaw sëñ Muudu Baara tey siir mi itam duma ko fàtte moom sëñ Xaadim taxawaay am solo ak nite géeg lépp rek ñoo ngi sant ñëpp xaj na dama tàmbale woon lim waaye bañ a juum waaye ñëpp la ñuy sant ñëpp la ñuy gërëm di beral ak cant itam sëriñ Dame Abdourahman mi moom way jur wa mi ngi tudd sëriñ Touba sa tur yu rëy na sa turu baay yu rëy na sëriñ Touba Touba xam nga sëriñ Touba daa bari ay tur Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Xaadimul Moustapha waaye borom Touba benn la ci tur yi borom Touba aw tur la ci tur yi yéen borom kurus yi borom Touba waaw noonu la wëy juram tudd Serigne Touba
sëñ Ibra Fëri mii itam mooy maamam sëñ Ibra Fëri am fu mu féete woon Sëñ Tuubaa bu wér a wér boo xam ne taxawaay bi mun ñu koo misaal fii nii maanaam ci jumaa ji lañ xamante ngir Sëñ Tuubaa rek jumaa bi sëñ Bàmba ji jumaa ji nga xam ne fi la sëñ Baara gane àdduna foofu lañ xamante may wax ak mbaaxam di wax ak mbaaxam ba ci ak ma dajeeg benn kilifa mu ni ma kii ma ak mbaaxam kii yut ak mbaaxam bëriwut maanaam mbaaxam bëriwut am mbaaxam taxul mu am solo noonu ci par rapport boo ko dee comparé ak mbaaxuk baayam ne ma bàyyi ba ab taalibe la woon boo xamee ni foo ko takk wees na ko kii debul baayam waaw moom mii nag moom ma doon nettali mi ngi nii toog dama xamul nag ma tungu ni dana teew ñu nettali walla waaye mooma am na ko ma wax chaque jour na siqa maanaam nit wër ta wax lu ko wuurut mi ngi nii toog xuma moo ko nettalaat ci gémmiñ ba fa moom déet waaye dama xam woy juram la mbaa kenn ci njabootu sa Ibra Fëri walla ci ñooñu mu ni bi nga xamee ni mi ngi dëtmal di génn àdduna daawoo ak njabootam ba mu ñëw ñoom ñëpp mu ni leen mu soññi leen ne leen maa ngi dem te xam naa du ma gaaw a dëpp mbaa du ma dëpp boog waaye nag fee ma jëm nii gis naa fa gisuma fa lu dàq lu gën a wóor bëgg Sëñ Tuubaa te liggéeyal ko xawma noonu la am de waaw man nag non nettali daa xaw a kii nag nettali moom faaw da ngay wàññi maa nga yokk loolu mooy problème nettali faaw da ngay yokk maa nga wàññi waaye xëy na nettali ma ci baat yi ma wax waaye maanaa bi xëy bil maana yi xëy na ci laay waxee waaye ci noonu la ko waxee gisu fa lu fa dàq liggéey Sëñ Bamba liggéey Sëñ Tuubaa lu am solo ngi noonu te moom ay waajuram ay mbokkam ay yépp ci lañ nekk woon loolu moo ñu boole mu bëgg nag Sëñ Tuubaa gépp xel mi rafet lool muy def lu rafet di ko wax di ko def saa su ne dana ñëw di ma digal di ma leeral waaye di ko leeral ñeneen di ko digal ñeneen ngir xelam mu rafet mu baax waaw loolu moo ñu boole muy ku set muy ku sell ku baax sëñ daam maa ngi ñaan nga yegg bañ a mennum ndog ci barke sëñ Baara ku bëgg Sëñ Baara la itam bëgg Sëñ Tuubaa yëpp lii moo ko indi fii nii sëñ Baara keroog barki dem rek mi ngi fi jataay murid bi guddee na fi te gis nga ko tey jii itam ñëw na fi itam ci bëccëg gis nga mu dellu si waat waaw sama lépp la ngir Sëñ Bamba ngir Sëñ Baara waaw muy xool ci man Sëñ Baara ma koy jàppee itam maamam Sëñ Ibra Fëri yi itam ndax lépp Sëñ Tuubaa la waaw Sëñ Tuubaa rek a fi nekk kon la mbàjjee mbiram moo indi téex Sëñ Bamba rek kay Sëñ Bamba waaye ñoo ngi lay sant bu baax a baax di sant itam ki nga xamee ni moom lañ duppee bis bi Sëriñ Modou Amar xawma sama sant yi waaw Sëñ Modou Amar Sëñ Modou Amar ñoo ngi koy sant bu baax waaye sant gi sant suñ bopp la ndax Sëñ Baara la ba léegi biir Sëñ Baara la Sëñ Baara moom lañ doon gëstu comme ni ma ko waxee rek bu fekkee ni ay nit dañoo nekk ci àdduna te am na fa àdduna toll jaxasoo bi bari na da ngay ñëw teg ay mbër ay référence yoo xam ne ni dañuy jànge ci ñoom roye ci ñoom xool ngir donte benn nit dana ca mën a roye sax dana indi Sëñ Modou Amar waaye gis nga li fi sëñ Maam Gumba wax kooku jar naa tudde bés lambutu wun ndax kook Sëñ Baara faaw day kooku moom kook lu mat sëkk lay doon waaw mu am solo lool njaboot gi ñëw ànd ak Sëriñ Sidi Amar ak mboolem ñëpp jigéen ñi mboolem ñëpp ñëw te loolu jëmmi Cheikh Mouhamadou Mbacké rek a tax liñ bëggoon a xam ak li taxoon ñu ko doon def hëdëf bi leeral nañu ko ba xam nañ ko sant nañ ci bu baax a baax Sëriñ Sidi ñoo ngi lay ñaanal nga yegg yow it jàmbaar nga loolu ko am fulla nga am fayda itam donn sa baay bu wér ci lépp dara yëbu la ñoo ngi lay sant di ko seedeel ñépp insha allah àllarba itam ne ñépp dem ku mën a dem itam ci ubbiteeg jumaa jooju na fa waaw sëñ Sidi
ndeysaan waaw jërëjëf nee na ki mujj gane àdduna ci njabootu sëñ Baara doy na ko tey jii ni fekkee tey li mujj gane àdduna itam moom sëñ Baara rek la nee na sëñ Baara rek la waaw amul lu dut moom sëñ Baara rek lay doon waaw jikko bii daje nañ fu ne Europe feneen ak feneen fii Sénégal feneen ak feneen waaye fulla jooju laa ko xamee ngor gi jom ji bëgg gi sëñ Baara ñoo ngi lay sant di la ñaanal bu baax a baax waaye itam di ñaanal sa rakk ji nga joxoon kàddu gi moom it ko amuk taalibe la wax na dëgg màngal Tuubaa gu ne lu mu xat-xat fii lay ñëw ci man jaaxle sax laay def lu tax waaw kii lan moo ko tax ñu lu muy seet waaye dina xam sëñ Baara rek ko tax a jóg sëñ Bamba rek ko tax a jóg muy ko baax ku set am mbooloo nag du jar may xuus ci mbooloo mi ndax bopp ba nu mer rek da ngay jàpp ni ñépp noonu la mel waaw ku jokk ci liy dem da ngay dem waaye lu gaare moom boo ci jokkee bëgg a dem doo yëgg waaw kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax sant mboolem njaboot gi nga àndal taalibe yi ñëpp ñëw nañ góor ñi jigéen ñi doom yi jarbaat yi yëpp nuyoole nga ñëpp ñoo ngi lay sant rëy na ci ñun ñoo ngi lay sant bu baax a baax waaw xaw ma fan laa jëlee cant gu tolloog yéen maa ngi koy jéem a kere waaye xañ na waaw lu ci manqué rek nga motti leen ma ko waaw ñoo ngi lay sant bu baax a baax am na solo lool am na solo lool jërëjëf jërëjëf bi nag tuuti na waaye ku deful dara kenn du ko wax baat bu gàtt la waaye ku jëful dara doo ko jërëjëf surtout naar yi tam nga naan ko jërëjëf am naar nga naan ko jërëjëf ah yow xaw ngaa dee laar nga ko xaw ngaa dee bu baax a baax ndax naar moom waaye li ko kéyel moom waaw waaw li ko kéyel moom waaw yow li la wax baax na waaw am naar kon ñoo ngi sant ñëpp mbokk yi wax leen ne leen njabootug Sëriñ Baara rawatina waa kër sëñ Cheikh Thioro kontaan nañ bég nañ lool ci seen teewaay ci sëñ Muudu Amar ci li nga xamee ni jàngat nañ ko tey ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay góor ak jigéen loolu nañ ko yóbbaale fu ne kon léegi googu nag ñu koy gën a fas nag insha allah dem sëñ Baara koy ñor waaw lu dul Baara ñun amuñu ca ak maslaa nag am nañ ca ak maslaa waaye amuñu ca xaw ma nu mu tudd amuñu ca waaw amuñu ca ñoo ngi lay sant bu baax a baax di sant itam mbooleem kër gi tàmbalee ko soxna Fall xalifa kii sa xalifa bi maa ngi koy sant soxna kii soxna Faati Amar ñoo bokk nekk fii kese Abdou Aziz nday la woon lépp la woon mu wuufuñu téye ñu lool ñun ñu ndaw ñi ñu xamuñ ko lool muy ku baax muy ku yaatu musuma xam ni sax sëñ Muudu Amar mooy way juróom waaye ku baax moo tax nit moom dana baax mbaaxaay goo xam ne ni doo xam fu mu dëkk waaye boo xam fu mu dëkk da nga xam ne kii mu melakaan yi rek la mën a yore waaye xam ne foofu la bokk ñoo ngi koy seede parce que yàgg na xam nañ ko même suñ masaan dem nekkul ndaan la waaw suñ masaan dem suñ Murtala ci dëkk njot boobu nga xamee ni foofu lañ màggale mbokk seen du xadim yooyu daan nañ fa jaar ci këram waaye muy ku baax moom ku set ku sel waaw ñoo ngi koy soxna Ndeye ñoo ngi lay ziar bu baax a baax suñ waajur la suñ lépp la moom waaw ñoo ngi ziar bu baax a baax di ziare soxna Fall Mbàkke mii moom it ku ñàkk ki ñaan soxna Fall mooy taawu sëñ Cheikh Thioro waaye gis nga ko doo ko dégg fenn doo ko gis fenn moom dafay jël cër ba jël daraja jël lépp joxe daal di toog nekk Baay Faal bi lu ñu joxe mooy njëkk a joxe lu ñuy laaj maa màggal gi nii day indi ay bernde indi ay nag lu ne da koy joxe daan ni bu ma seetaan te am nay rakk yoo xamee ni tey mënal nañ ko mënoon nañu def waaye dafa daa insister moom daan ni faw moom day def ci bis bi kon soxna Fall maa ngi lay seede sa kanam muy mbokk sa kanam muy taalibi sa kanam muy yépp rek ñoo ngi lay sant di lay ñaanal yàgg say rakk ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax ci barke sëñ Baara barke sëñ Cheikh Thioro mi ngi liggéeyal suñ borom nangul la sa lépp insha allah noonu laa koy ñaaneel Abdoul Aziz mi nga xamee ni sa rakk la toftal ci sëriñ Amar Mbàkke sëriñ Muudu Baara sëriñ Abou ak mboolem njaboot gi su suma limee foofu danaa jum de kan ak kan sëñ Jiile tout le monde sëñ Bachir ak ku ma gis
waaw ñoom ñëpp waaw ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax ak njaboot la goo xamee ni liñ séq jàmm lañ séq li ñu wax fii yëpp dëgg la lu wér la lu wér la ñoom jàmbaar lañ ñu baax lañ ñoom sëñ bee leen baaxal waaw ñu set ñu sell sëñ Modou Bara ñu set ñu sell ñu teey amuñu benn problème amuñu dara luñ bëgg ñoom amuñu lu ñu kii ak yooyu waaw man kay maay dem nag ba ni ñii nag ay mag lañ nag léegi il est l'heure na nga jox leen seen yëf nag waaye laaju ñuy dara ñoom néewuñu ma nii néewuñu ma leneen waaw maa ngi leen di seedeel ne leen am naa ci ñoom ak cant akuk ñaan goo xam ëmbal naa leen ko maa ngi ñaan ci barkeb sëñ Baara barkeb sëñ Cheikh Thioro ñoom it fañ bëgg a yegg ñoom ñëpp ku ci ne góor ak jigéen nag mag ñeeg ndaw ñi nag ñoom ñëpp a ci yem ñu set lañ ñu sell lañ ñu baax lañ loolu mën naa ko seedi ci ñii ragaluma ginnaaw kenn nag laa ragalul ginnaaw ci ma ragal ginnaaw gi xañ na ni muy demee sëñ aboo mii andi ne ma fii addiye yu bare bari yoo xamee nii ci lañ defee màggal gi fur yu yeeg ndox yeeg yëpp andi na ko xañ na loolu may ragal ginnaaw gi sëñ Amar andi na ko sëñ Muudu Baara mii ak keneen ak keneen sëñ Gànna Mesere sax andi na fa loo xamee ni ci lañ naan màggal gi yëpp am jeex moo xam boisson la moo xam ndox la moo xam fruit la kon mooy te lépp luñ séq sëñ Tuubaa rek lañ séq te ñoom andi nañ fi loo xamee ni mat naa màggal day na sëkk kenn ku nekk ci njaboot gi ñoom ñëpp ka ci gën a tuuti ñoom ñëpp waaw tout le monde kon ñooñu faaw ñu sant leen faaw ñu ñaanal leen faaw ñu gërëm leen te ñu am jom lañ dañoo am jom rek gëm seen bopp rek wax na dëgg am fulla am fayda waaw xam ne yàlla rek kay yàlla ku du yàlla du dëgg yàlla rek kay yàlla kon ñooñu maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant itam taalibe yi maa ngi leen di gërëm bu wér ci taxawaay yu am solo yi nga xamee taxaw nañ ko ñoom ñëpp positif la ñu doxee positif bu wér waaw ba buñ jëfee danga naan ana ñi jëf-jëf ci xanaa ñii moom maanaam ay nit ñu bare lañ te boo ne xoolee tolluñu noona kon positif moo leen ci dugal kon yéen am ma seen fay waxoon naa leen ne leen ku taxaw bëgg weddi seenu cant ma fel gémmiñam ne ko kay sant leen waaw mais lu ma leen sant nag maanaam ci yoon wi rek nag tegu ci rek ku ci kii itam sant ko moom ma nga fa waaye teewul itam lii dal sa kaw itam man damay ñëw rek waaw kon loolu ci waaye sant nañ baax taxawaay bi rafet na ñoo koy seedeel mbokk yi ñoom taalibe itam li fi nekk lépp ñoo ko fi def baas yi la ñun maanaam njabootu sëñ Cheikh Thioro maanaam amuñu benn dërëm bu ñu def ci màggal gi lu dul seen yooyu ñu joxe maanaam te seen coobare bopp lañ ko joxe seen addi yi ñu joxe waaye amul kenn ku ci warloo ne da ngay war a toggal say gan mbaa da ngay war a defal diw wala da ngay war a defal diw amu ci taalibe yi ñoom ñoo yore lépp ñoo koy def fii ñii ñun amuñu benn gan ak ñaari gan ak ñetti gan ñun benn gan lañu am gan yi sëñ Cheikh Thioro lañu am kii amuti gan am may gan kenn amuti gan yi benn lañ togg yi benn lañ defar yëpp benn lañ taalibe yee koy defar amul kenn kuy togg ci roq wala ngay def feneen ñoom ñoo koy defar ñëpp mate ko kenn ku nekk loo war a am ñu indi teg jëwriñ jaag yi nii jiite ko Cheikh Thioro loolu lépp mu am waaw ñu ciy sargal président ba sëñ Talla Cissé moom taxawaay bi rafet lool yarul lool ànd ko dal ñëpp jigéen ñi góor ñeeg ñëpp taxawaay bi rafet lool liggéey bi rafet lool set loolu ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xanaa loolu doy na wala ma yokk sant ñëpp yow si mu amar nga bokk de yow fee nga bokk yow fee nga bokk sëñ Sidi bu ma ko tudd yow kenn du tudd kon taalibe bi yëpp di sant nag ñoo xamee nii nag xañ na mujj naa leen waaye mujje gi du mujjeg wayafal walla tuutal waaye wayafal ak màggal la wa in foqta kulla lawliya mutaaxiran fa xayrul baraya fi lquruni l awaaxiri rasulullahi moo mujje ñëw waaye mooy chef ñëpp waa ko sëñ Tuubaa yi fi ñëw
ñëpp sëñ Abdou Samad Chouaïbou sëñ Mourtada Fallou sëñ Habibou sëñ Sidi Abdoul Khadir sëñ Hamza Abdoul Ahad tout le monde ñëpp ak sëñ Tuubaa yëpp waaw ma leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi ñëwaluñ ma mais guy mbinde lañ ñëwal sëñ Baara lañ ñëwal du man sama jëmm xooluñu sama jëmm mais sëñ Baara lañ xoolal sëñ Baara lañ xoolal ñëwal ko waaw ñu jàpp ñu ngir yàlla jëmmi sëñ Baara rek waaw kon ñooñu ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay yu am solo yi nga xamee ni ñoom ñëpp taxaw nañ ko kon kan laa fàtte ci sant mboolem sët yi nga xamee ni mooy sëti sëñ Baara wala sëti sëñ Cheikh Thioro moom it su ma tuddee ñii rek doy na sëkk ndax doomi sëñ Cheikh Thioro yi ñoom moom ci la sët yi jaare kon boo santee ñii rek sant nga ñëpp ñoom ñëpp maa ngi leen di sant taxawaay guddi murid gi turandoo yi tout le monde ñëpp taxawaay yu am solo yu yi taxaw yëpp am na solo lool maa ngi leen di sant di leen ñaanal bu baax a baax ngeen dajeeg ngërëm ak barke ak fayoog seen maam Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñoo ngi sant ñëpp ak mbooleem ñi nga xamee ni jànkati xasida yi boo jàkkaarloo Cheikh Sall doo leen fàtte ah ana Taysir Malick Sall ak ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax a baax taxawaay yi xasida yi am na solo daara yi njàng alxuraan yi guddi murit gi lépp loo xamee ni taxaw nañ ko muy li am solo waaye duma fàtte sëñ Abdoul Aziz borom média yii wasailu i'laam yi seen taxawaay rafet lool ñoo ngi leen di sant ñëpp sëñ Amar dégagé woon na yooyu santoon na ñëpp ñoo ngi santaat ñëpp di gërëmaan ñëpp waaw am mbégte lool ci mu des nag xam naa li ma sëñ Mout Baara di taataan xaw ma man lan la war a taataan laa xamut waaye ñun laytaayal nañ bis bi liñ ko laytaayal mooy kan mag ñi lañ ko laytaayal kan mooy mag ñi sëñ Modou Amar mag ñi ñoom ko laytaayal lan ci qualité yi xoolal jikko yi qualité yi leen doon seet qualité maanaam melokaan yam doxe ba jàll ba am ak kim dajeel moom mi ngi fi ba léegi sëñ Bamba moom bu amul sëñ Bamba xissi yi am na sëñ Bamba maanawi ba léegi mi ngi dox sëñ Bamba ngi fi ba léegi di dox lam doon jàngale téere ya lépp ngi fi pas-pas bi Cheikh Ibra amoon ne bu fekk doon sëñ bi sax dina am li mu bëgg ci bàmmeel wala feneen sëñ Bamba ngi fi kon suñ góor rek dem liñ mel ne sëñ Fall moom la doon wax ndokk ñun ëpp ñu yeesu ñu ngi min jàppuñu waaw ñëwuñu ba sëñ Tuubaa demul ñu kii te bañ itam gëm nañ sëñ Bamba topp ko mooy gi min jàppuñu kon ñu sant rek la ñu war a def waaw am koo xamee ni kenn amu ko te kenn ku ne bëgg naa am ku mel ni kooku Cheikh Khadim waaw kon xayart kon ñun am nañ sens lool waaw ci laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasula waaye cay ñun tam Seexul Xadiim ba mu ca yokkaatee Seexul Xadiim waaw amaat nañ lépp kon sëñ Mout Baar xaw ma sama taataan xaw ma fu muy nekk waaye maa ngi koy tàmbalee ci al Abdul Xadiim Seexul Xadiim al isaatu alquranul karim xuddaamul xaddiim mu jëb jawbe jawbe xuddaamul xaddiim moom boo tuddee sëñ am sa rek doy na sëñ am satu te xuddaamul xaddiim mën naa leen a représenté te kenn du tudd boppam waaw loolu laa seq ak sëñ Baba bokk na ci li ma seq ak sëñ Hamza kuréel gi nga xam mooy xuddaamul xaddiim ñu taxaw nii liggéey bu am solo boo xam lan la ngir lépp loo xamee ni sëñ bi moom la bëgg ci dëkk bi moo taxoon mu sanc ko ñu jóg nag fas yéene sàmm war ma boobu kenn du fi def lenn loo xamee ni safaane naag lislaam loo xam lislaam gërëmu ko diine gërëmu ko jikko ji rafet gërëmu ko loolu moom la xuddaamul xaddim di dox sëñ Hamza nag amoon ci ndigal ci Cheikh Saalihu Mbacké di ko wéyal moom la ñii taxaw nii di ko def muy li am solo ñoo xamee ni nañ leen bàyyi xel bu baax a baax ne sëñ Bamba rek la ñuy liggéeyal
lu dul sëñ Tuubaa amuñu ca yitte amuñu ca soxla sëñ Tuubaa rek. barki dem ba léegi ñi ngi taxaw ci yenn xale yi ñu leen di mobiliser ngir dara bañ leen a dugg ci wàllu ko seytaane ngir ñuy ñëw di yàq lenn loo xam ne ci Touba la bokk ndax Touba xam ngeen ni fii war may sëñ Touba la sëñ Touba moom li fi nekk lépp kon ñoo ngi leen di sant commandant Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax ñoo ngi ziare ñëpp di sargal ñëpp mbokk yi fi may tàmbale mooy Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha moom xuliqa rabbaniyan moom daa gën a àdduna rek yàlla woo musta dérapé musta échappé ci dara mbokk jëmu ko diine jëmu ko dara Cheikhul Khadim dana doy ci xoola mbokkam mu baax moomu ne ku ne ci ñun mas naa defub jamaj digganteem ak boroomam jéggulu ko ba mu des Cheikhul Khadim ci ndawam ba ci magam musta mooy boroomam mooy Cheikhul Khadim ku musta mooy yàlla ci kaw suuf loolu moom la Seex Sidiye doon junju ne kiimaan la ci biir kiimaan yi sëñ Bamba daal boo ko xamut xewal la waaye kiimaan la waaye daal mberum yàlla la moo xamee ni ber na ko pour doomu aadama yi ndax moom bi mu ñëwee ñépp a ko tax a jóg moom fexe ba benn doomu aadama ëllëg du dem sawara loolu mooy mission Cheikhul Khadim ba ko naar bi ne sa njariñ walla say tuyaaba mbaa sa mbaax fees na àdduna sëñ bi da ko yokkal dane ko yokkaale ci ahlu al ardi ginnaaw boo amee waaye waa asamaan itam ci lañ nga xam moom lépp ko tax a jóg moom sëñ Bamba di ko set di ko sell koo xamee ni jom fulla fayda ngor parce que doomu aadama kese la sëñ Tuubaa doomu aadama la di parce que bu ko nekkutoon du doon kiimaan bu nekkoon malaaka sëñ Bamba du doon kiimaan mais dafa nekk nit comme ñun ba noppi am lu mu rofu nag am fulla am fayda am jom jóg rek dëtmal yàlla kooku mu Cheikhul Khadim waaw ko am kilifa gu mel noonu mais yow am nga problème yow jom rek nga war a am fulla rek nga war a am gis nga sëñ Tuubaa mënuñu koo dab waaye boo ko mënut a dab itam ay saa waay daal naa toog tëdd parce que sëñ Bamba kenn mënu koo dab loolu ku yaafu sa ku ñàkk jom ak ku jëmut fen moo ko def sëñ Bamba jàngal nañu ne fadaatan wa raxatan la yuthira dara mun ñu waaw maanaam toog rek croiser les bras ne du ma def dara déedéet sëñ Tuubaa roy ko boo ko mënut a jot itam dana tax yow nga raw say morom waaye nag li sëñ Tuubaa mënoon mënuma ko lam defoon nangam déedéet loolu lépp seytaane la waaw kon Cheikhul Khadim moomu jógin bu am solo wër seetantal waaye dafa jàng nag ba ni xam li mu war a xam lépp wër fi muy wër fépp xool ba ñëw taxawal yoon wii di yoonu murit waaw jàngal la tawxiid yu leer nañu ab taalibe wërta werante dara addurru fan la ko wax woon ci bi muy def amu taxaqoq di vérifier li fi nekk avant muy taxawal yoon yi sëñ Tuubaa tooñut kenn deful lenn lépp da ko teg ci ordre ci yoon la ko teg waaw xam nga ay yoon yu bari yu ñëw yu bokk yu ñuy wax ak yu bokk yu ñuy kii yëg wala ñoo bokk teg même boo doon def benn baxsu xam-xam sax mais sa baxsu bi war naa am lu tax téere bi daa gàtt mu bëgg koo guddal daa gudd mu bëgg koo gàttal wala maani yi dafa fas wala nangam nga ñëw bëgg koo fecci yooyu moo tax ngay defaat jël téere bi jàmbur nga defaraat ko wala nga waxaat ko ngir saraa ko wala xeet yu mel nga defaraat ko sëñ Bamba itam bu ñëwee fekk fii yoon itam mu jëlaat même yoon booba xarfan bi xarfin laa daaya jëru ko waaye dafa xool vérifier settantal lu nekk ci terrain bi lan la wër fépp siyaare képp ko am boroom xam-xam la muy dund ay ñàkk dund vérifier xool li fi nekk yépp a xam ne lii moo fi nekk soog a ñëw teg waaw li nga xamee ni mooy xaraka al islaahiya al xarakatu islaahiya di a tariqa al muridiyya yi gën koo xam mu teg ko fan ci sunna su leer naññi waaw boo xamee ni bu leer naññi la mu wax itam ne fondation bii moom la sëñ Mudu Ba al imaanu islaamu ihsaan sëñ Bamba ci la nekk yoonu leer naññi ci la nekkoon yoonu set wu leer naññi
wax itam ne képp ku xamul samay mbir na xool ki bind téere bii nii wala ki bind leetar bii nii bu ko gisee na xam ni man kat sikk sàkk dana dañ ci moom, ndax man yàlla rek mooy sama buur, rasulullahi mooy sama yonent, kaaba gi itam mooy sama xibla, alxuraan itam mooy sama dalil alhudaaya mu wax ko lu daan nañ daan nag képp koo xam dégg na Ahmadou Bamba na xam ni fii la nekk, rasulullahi rek ko ñor, waaw rasulullahi rek ko ñor, kudut yàlla kudut rasulullahi sëñ Bamba amul ci yow soxla. nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi jeex na garad al garad mooy objectif moom mooy rasulullahi, léppam yàlla la, léppam rasulullahi la. waaw sëñ Bamba moom mii nag yor ay melokaan ak ay jëfiin yu am solo yoo xamee ni ñëpp waaru nañ ci moom, ci doxin wa, ci melokaan ba, ci ko mel ni kii ku ne wax na ci moom, ku ne leeral na ci moom. nee na koo xamee ni jëmmi rasulullahi faat na ko, Cheikh Khadim mi faat ko, na ko leer ni bu doon jaay perte na, du amati dara, leer na. waaw beneen waay bi ci des daa jaay léppam, maali li Bagdaad noonu la maali shawqun li Bagdaad wala li Fas, maanaam waa jooju kii kilifa gu mag googu Cheikh Rabi al-Mash'ari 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 Cheikh Ibrahima Diop ngir yi nekk Sëñ Tuuba lañ nekkoon non Cheikh Rama Diop al-Mash'ari mu wax loolu, amatuma yitte fenn lu ma doon jiima lijjanti itam bàyyi naa loola, maa ngi jëm ci Cheikhul Khadim mi nga xamee ni fa la njëriñ yépp daje. waaw ndax sopp naa ko bëgg koo xamee ni sama xol bi dafa mel ni ay jamaraay, maanaam ay xali sawara ñoo ci nekk. waaw ngir sopp gu ma ko sopp moom Cheikhul Khadim. kon nag li ma mën a màndal tam doy ma sëkk mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. ñëpp gis ko taxawaay boobu nag la am, ñëpp nag daal di daw jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha. bi ñëpp ñëwee mu yar ñëpp, mag ñi tàmbale mu yar mag ñi yarin bu rafet, yarin boo xamee ni wolof day wax ni ku gën ku la yar ku ne moo la gën. addabani rabbi moo tax rasulullahi duma dun sax moo tax, waaye daal gën na ñëpp moom rasulullahi. waaw addabani rabbi yàlla moom yar, kon kooku ku gën ku la yar ku ne. waaye Cheikhul Khadim ñi àndoon ak moom, mag ñi nga xamee ni moo leen toqi yar leen, ñooñu itam ay tànneef lañ. mag ñooñu di mag ñoo xamee ni mag ñu am solo lañ, lépp loo xamee ni war nañ koo dox, lépp loo xamee ni war nañ koo taxawu nañ ko bu baax a baax ci yarub Sëñ Tuubaa. xam nga sëñ bi da daan yar, waaye su ma saan yaree nag da ci daan boole, daawul joxe ak lekk. am na ko wax fii léegi sëñ Mudu Amar la, nee nañ xaw ma toog na ñetti fan, sëñ baa di ko bind loolu lekkul ñetti fan. waaye Touba looloo ko sañcoon. Touba moom commencement bi maanaam tibb dugub lan lay jox, dugub ju dëgër ju wow ji yi nii as lañ ci sa loxo, jox la kaasu vide nga naan ko bala ngaa lekkaat bis ba dellu siwaat. Sëñ Tuubaa noo doon yare di jàngale di teg, moo tax kum yar doo bokk ak kum yarut. Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa gi mu jël ab ndab su neexa ba neex as cere lay togg, def ca as ndogu yàpp, boole ko te ñami seet, boole ko ñetti nit wala ñeenti nit mbaa ñu ko yitteel, mu xool ba xam ndax ñii yar baa ngi dugg wala duggut. nu muy doon ci guddi gi marax, amul làmp, guddi gi marax lay doon, ñuy reer. waaw delluwaat lañ ca cosaan ca reer yu njëkk yi nag, parce que cere lañ daan def di ko siim ak yooyu noonu di kii, waaye léegi koo wax ma lekkatuma cere, day lekk cere mooy li am solo. waaw su ma santeeg bool bi ci guddi gi ku daj dogu yàpp wi da koy jañax moroom ngir bëgg da koy gën a yéene moroom. noonu la ñuy lekk di lekk ba mu jeex
dogu ndawal ba des ci bi sëñ Tuubaa ñëwee nag daan ni hakaza lii laa doon xool moom la alxuraan di naan walaw kaana bihim xasaasa ñu bëggante ñu soppante ñu jàppante ngir yàlla rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa noonu la doon yare defar am na ku naan sëñ Aliou Ñang sëñ Aliou Ñang la am sëñ Aliou Ñang moom moo doon nettali moom moo fekke woon ca Touba waaw moom ci boppam moom moo ko doon nettali nee na ci yarub Touba bi toog na ñetti fan yoo xamee ni sëñ Tuubaa joxuñu lekkuñu dara ñetti fan ñeenteelu fan bi nee na sëñ bi ñëw indaale ab xaal ñetti fan nga lekk ku ñu indi lépp xaal nga war ko lekk loolu da nga suura ñetti fan toog nañ ko lekkuñu ñeenteelu fan bi sëñ bi ñëw Touba indaale ab xaal bi mu indee xaal ñoom ñu séddoo ko ñu dagg ko lekk waaw mu ni bi muy nettali sëñ bi loolu fekk sëñ bi da ko woo ngir ñu fàttali konte maanaam ca ci sancub Touba sëñ Aliou Ñang moo nettali lii daan ni ñetti fan lekkuñu ba ko ñeenteel sëriñ bi daal di ñëw bi mu ñëwee mu andil ñub xaal bi mu andee xaal bi nee na booba ci suñ borom ma ko xamal ne ko maanaam taalibe yi nekkuñu ay malaayika faaw nag nga jox leen ñu lekk faaw nga jox leen ñu naan kon loolu day wane ni jëmmi sëriñ bi doon na yare waaye am na façon bu mu doon yare bu bokkut ak yarin yii am nii léegi nii nga xam kenn ku ne yaay tànn sa noonu la neex ñu yare la waaye sëñ Tuubaa moom am na façon bu mu daan yare waaw ci biir yar bi itam sëñ bi dalay neex dalay saf am na ku naan sëñ Ahmadou Jee Mbàkke ca Mauritanie fa la ko sëñ bi yeewee ne ko am nga ngërëmal yàlla am nga ngërëmal rasulullahi léegi mën ngaa daal di départ dem Sénégal ca famille ba maanaam ca njaboot ga moom mu yendoo jooy am nga ngërëm mu yendoo jooy lu muy jooy déglul daa yendoo jooy ci bëccëg bi yendoo jooy ci ngoon gi daa dem sëñ Tuubaa ne ko bu fekkee ngërëmal yàlla moo may tàqaleeg yow du ma la gisati léegi ngërëmal yàlla bi te nga ko far bàyyi te ma lay far gis rek léegi soxlaatuma ngërëmal yàlla maa ngërëmal rasulullahi waaw sëñ Ahmadou Dieng Mbacké ay xisa yu wér la amuto ay kii nii xisa yu leer la yu wér la ngir nàmpatal gu mu leen nàmpataloon ak normal gu normaloon waaw kon mag ñi koo ci jël muy ñu baax sëñ Muudu Amar ñu set ak ñeneen ñoo xamee ni ñu yar leen defar leen ban defaru daawuñu wax daawuñu def daawuñu am lenn lu dul ndekulu sëñ bi lañ koy tàggu lépp ñu normaloon ñu setoon ñu selloon ñu yoo xamee ni al iradatu as sadiqa moom leen yore woon waaye nag léegi yoruñu la mag ña yoroon des na lool te manqué na lool waaw kon mag ñi amoon melakaan bu am solo boobu ñu meloon waaw mbokk yi lan mooy problème lan mooy jafe-jafe bi nga xamee ni moo jaaxal nit ñi ku mel ni sëñ Tuubaa nga weccee ko ci ay musiciens ay footballeur nga xamee ni jànguñu sëñ Tuubaa luñ jàng football bu ne wala footballeur bu ne xam nañ ñaata lay fayeeku xam nañ ay doomam xam nañ nangam musicien bu ne wala kenn ku ne taalibe bi yëpp ñu ngi jëm foofu wala boog ñu ci ëpp lu tax lan moo leen dal lu leen jaaxal te tubaab bi dañoo yore seen phénomène lañ yore ñëwuñu pour tàqale la ak sab sëriñ naan la bu ko gëm non loolu taxu leen a jóg atansir mooy danañ fexe ba nga woyofal julli bu julli jotee garaawat kon naa toog ba ci kanam wala nangam loolu mooy tansir maam fexe ba dox sa diggante nit ki ak muqaddasaat yi yàlla bu diglee ne nangam na nga ni koor gi seen ngeen ko gis ngeen ko ba tey woor duñ woor julli duñ julli heure duñ julli nan noonu la tubaab bi di def mbaa boog loolu la ñuy jàngal ñun ci tamsir bi nga xamee ni mooy yóbbu nit ñi ci beneen façon boo xamee ni dañuy wékki seenu ngëm mbaa ñu ci ëpp seenu ngëm dana wàññeeku te duñ def attention bu sëñ bi wootee sëñ bi daa bari affaire dafa soof daa bari lu muy woote sëñ bi li muy laaj kii nangam te pourtant bu soxna sa teewee de lu mu la laaj nga jox ko day am problème naan soxna si dama am problème parce que soxna si
nga xamee ni taalibe yi am na doxin yoo xamee ni daa des bu baax a baax a baax a baax mooy taalibe yi tey jii koo dégg mu naan man sa baay laa gëmoon boo normalul man dama lay bàyyi fee nit ki noo mën a gëm baayam di ci di ko bàyyi garab mën nga faa bijji garab te du saxaat beneen garab googa am beneen façon lay saxaat non sëñ Moudou Ba sëñ Xadim dong la mën a doon mënut a nekk c'est impossible c'est Ahmed sëñ Ahmed rek la mën a doon mais mënut a nekk keneen waaw mag ñi fi ñu nekkoon ñun dañoo déraper dañoo bàyyi yoon wa faw ñu jiima xoolaat suñu bopp essayé waat suñu bopp te roy mag ñi moo tax ma andi woon sëñ Moudou Amar mii nii ngir ñu waxtaane mag ñooñu ngir ñu xam fu ñuy teg suñuy tànk waaw mbokk yi sunu xoolee diggante lii nga xamee ni mooy taalibeeg mag ñi ak taalibeeg léegi du bokk dara taalibeeg léegi yi dañuy dajjantu rek di wéy addi duñ ko joxe man léeg-léeg ma gis benn taalibi sama taalibi astaghfirullah man am moom taalibi sax sama benn waay rek waaw boo xam ne nee na ci kër gi la nekk léeg-léegi am at lay toog bu ñëwee 1000 francs la may jox 1000 francs te da koy waaj sax ba téeméer mbaa sama duy li loxoy kese léegi loolu noonu la nan la du joxe addiya te addiya ci yëf yi du liggéey waaye di parler rek boo waxee rek mu yey la waaw dana fexe ba wax ba wër la kese lañ fi nekk waaw koo xamee lu mu liggéey lekkal ko boppam lu mu jur tuddee koy mbokkam lu mu am yaral ko boppam boo dee murid itam mën ngaa xoolaat de Sadex ga de xam naa dañ koy seetaat boo dee murid itam maanaam Sadex ga moom maanaam faw lu ñu seetaat lay doon waaw yokk ca itam ñu am ay xalaat yu baree bari ay xalaat lañu am ci murid gi di seet ñi ñuy gëm ak ñan dut gëm waaw ànd ak bëgg a dab ku mel ni sëñ Moudou Amar ba sëñ mu jaw paxa ba Cheikh Ibrahim yu almashari kooku mënut a nekk mag ñi dañoo liggéey mag ñi nelawul Alaaji Malick Si daana leeral ni ndaw bëgg gudd fan ndaw bëgg yegg du nelaw guddi mbaa boog dana wut ku ko dundalal guddi gi waaye nelaw bëgg am la nga bëgg loolu sàkku nga loo xamee ni c'est impossible soo bëggee yegg guddi kenn du ko nelaw du pour nelaw guddi du pour nelaw guddi pour jàmm ku bëgg a yegg faw da nga foog guddi yi Alaaji Malick loolu la jàngale te muy lu leer nañ loo xamee ni lu dëggu la kon ku bëgg a dam mag ñi faaw nga góorgóorlu mag ñi daaw ñu nelaw guddi xoolal kii loo ndaam sëñ Babacar Mamadou Lo ñaari rakka la daan naafile ak kaamil alquran sëñ Daaru Xasan téeméeri rakka ak yi xeet yu mel noonu naafile yu bare bare ñun kan moo ci naafile kan moo mës a naafile fii ñaar rakka alquran ci baas bi sang yi bokk ñu ci dem man ñii laay waxal ñi ma jàkkaarloo ñaar rakka kaamil alquran karim téeméer rakka di ko naafile guddi gu jot waaw léegi ñun sunu naafile ci kaamil ñun guddi gi mooy dañuy connecté wu connexion lañ nekkee waaw di rejeté di nangam yooyu rek waaw connexion bi dox na gaawut fa ngay nekk ba mu guddi lool loolu mooy sunu naafile mooy sunu jàng alxuraan mbokk yi ànd ak itam ñu bëgg a dab sëñ Moudou Amar mbaa ñu bëgg a dab kenn ci mbokk yi loolu mbokk yi c'est impossible mënut a nekk ci sëñ Moudou Moustapha am na ku ñëw daal di koy jàmbat ne ko yan bi daa diis lool Mbàkke dañ laa yërëm lool bàyyi la xel lool ci yan bi waaye sëñ Moudou Moustapha dañ ne ko yan bi li muy diis boo jëfee sa bopp nga nekk ci li nga war a nekk rek te jub day woyof lool danga may daal di noppal waaye nag boo nekkee ci li nga bëgg a nekk nag loolu mooy diisal yan bi kon kilifa boo ko amee soo ko bëggee noppal da ngay jiimu jub man nag li ma séq ak yéen du xaalis du addiya du dara laajuma kenn daayira maa ngi nii sama kër laay waxee
daayira bii maanaam est-ce que mas nañ maa ziyaare est-ce que mas nañ maa ziyaare jox ma addiya ziyaare laa fa de lu ma leen di laaj est-ce que naa leen laaj sax sëñ Cheikh Thioro lañ bokk nañ ànd ñu defaral ko lu mu doon ñu bokk ko lekk mbaa ñu bokk ko dund mbaa ñu bokk ca nekk sama mbiru bopp maa ngi koy réglé sama bopp sëñ Baara mi ngi may yore di ma defal sama lépp may participer di def lépp lu ma am sëñ bi laa koy defal sëñ Cheikh Thioro moo ko moom kon foofu laa nekk loolu laay laaj di ci soñu ñëpp nag nañ taxawaat góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci xam ni wa an laysa lil insaani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzeehu jazaa al jazaa law fee bi riwaayat Warsha hakada kon nañ gën a taxawaat bu baax a baax ci bu fekkee dañoo bëgg a dab mag ñi ci noonu lay nekk borom daaru daana jàngale ne nit ñi nin ragale ak ñàkk buñ ko ragale woon yàlla danañ yegg foo leen gis dañuy dang-dangi rek guddeeg bëccëg demal Europe wax naa leen ko ba tàyyi nii bu yàlla wootee fajar nga ni damay nelaw ba heure bu la neex bu tubaab bi wootee doo tardé benn seconde doo ko tardé wax naa leen ko ba tàyyi du benn du ñaar ñu respecté le tubaab bi lañ seeni liggéey waaye nag rendez-vous bi yàlla bi moom ñoom nu leen neex lañ ciy doxee waa nga xamee moom dañuy jaamu yàlla nam leen neexee rek nañ ko jekkoo rek waaye ni leen lislaam digalee defuñu ko noonu nañ bàyyi xel ni fii kër guy jeex la kër guy des ga du jeex mukk kër guy jeex nag nga saggan fa jaay fa la nga waroon a am ca kër guy sax ga foofu da nga am problème parce que am na ñoo xam seen bàmmeel seen yiw day jeex ba duñ am luñ lekkati duñ amoon luñ defati su suba pertement da leen di ñëwal il faut ñu góorgóorlu alxuraan dalaa wax ne la famshu fi manakibiha teeyal àdduna doxal ndànk yàlla bind li muy bind wa ma min dabba ku dund ba déwén lekk ba déwén kon teeylu leen dox leen ci goxi suuf yi ngeen dox ndànk teeylu waaye li ma taa góorgóorlu kay fastabiqu bil xayraat foofu la wax ne njëkkante leen gaaw leen giiroo leen lépp luy aw yiw dem leen ab julli fu mu fekk lu baax yëfam la moo ko moom waaw nañ njëkkante ci lu baax le loolu la ñu yàlla jàngal loolu la ñu rasulullahi jàngal sëñ Tuubaa loolu la ñu fàttali kon ñu gën a taxaw góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi yi nga xamee ni mooy yëfu àdduna kese waaw jëmuñu fenn taalibi boo xamee ni bu daayira bi teg yow tegoo da ngay nekk fa la neex doo teg dara da ngay ñëw rek bëlëf daal di dugg ak yooyu noonu ëllëg nit ñi fay nga bëgg a fayeeku doo fayeeku doo am dara doo ko am te boo ko laajee doo tontu dara lu leer waaw bëgg nag maanaam fu ne mu taxaw fa lu ne mu am ko non c'est impossible barke moom des na ko lim bari na de waaye des na ci lim barke boo àbb ak barke boo fàggu boo àbb moom delloo rek waaye boo fàggu moom kooku yaa ko moomal sa bopp personne ne la dérange moo tax loo jënd yaa ko moom te ab taalibe itam buy dox saa su nekk wartu dugg ci menn mbir lu mu mën a doon mais taalibe yi léegi ñoom ñoo réglé seen bopp wax naa ko barki dem yow nga am say doom yow ku la séddale la yow xaa jébbalu woo xaa joxe woo sa bopp yow yaay séddale say doom yaay xool fi ngay toog ak fi nga dul toog yow ñu woote màggal sëñ Cheikh Thioro nga ni yow damay doxi sama yitte amoo ci droit mais daggal li ngay nekk benn fan nga am at mi benn bis boobu nga ci am dagg ko nga ñëw nga teewee nga ànd ak ñëpp say mbokk nga liggéey waaye bëgg a nekk fa la neex doxee na la neex bëgg a am li ñëpp di am waxoo dëgg de doo ko am noonu doo am mënut a am ku liggéeyul doo jëf wala boog ku liggéeyul doo fay ko laa bëgg a wax ku liggéeyul non jamais munoo fayeeku yàlla ku liggéey la xam man amila saalihan fali nafsi hakasa loolu la xam ku liggéey des na la fay da ngay jariñu ba abadan da ngay daal dem surtout liggéey sëñ Bamba na xayat boobu moom dara melul ni moom waaye nangu woo doo sàkku ndigal doo liggéey doo def dara nekk ca la la neex ab taalibe yow war a dugg waaye gis nga bala ñoo am problème rek ñëw man dañ maa jàpp man dama am problème damaa def nangam man dama nga am jàmm yaa ngi nekk sa di lekk sa xaalis di jël sa xaalis di jox jigéen ñi di pasare di telli sëñ bi faale woo ko bu ndee tabax kër sëñ bi ñu la andil benn saako ciment non saako ciment dafa cher
mais bu la soxna si laajoo 9 tonnes nga andil ko boo ko joxul da ngay am problème da ngay am problème ah greffage yi ñuy jënd xoolal bopp yi ñuy jënd da ngay jënd bopp ah waa ji màggal gii ni am na soxna yoo xamee ni seen borom kër yi jox na leen xawma ay teg xawma yi teg xef yi am na ay greffage teg teg yëpp mais est-ce que jox nañ sëñ bi 1000 francs yu mat mbaa est-ce que seen teg mat na ah gis nga bu ñax suñu bopp ah bu ñax suñu bopp yooyu moo bari lool ci ñi nga xamee ni mooy taalibe yi xaj na nag man fii laa sañ a wax man ñii laa koy wax xaw am na xaw ma rogalaat na feneen wala déet waaye man fii laa sañ a wax nga xamee ni murit yi léegi sëñ bi maam pour nga mën a kii ak moom sëñ bi daal dafa tàng sëñ bi dafa kii ak yooyu il faut mu nekk sa xarit booy lëngoog moom di kii ak moom soo ñëwee seet si ko gis ko mu kii ak yow foog yow non pas ça nga xam ne ab copain lañ koy jàppee copain benn waay lañ koy jàppee mais sëriñ du copain dafa am loo amut dafa yor loo yorut dafa xam loo xamut mu lay orienté di la leeral nga war a ñëw demander ko laaj ko mu leeralal la wala boog yow sëñ bi nga war koo leeral moom bu amul xel moom yow nga mottali ko xel moom di ko leeral muy xam fu muy teg tànkam assiraaju yaay lumière lampe mu niital la fi ngay jaar mënu ma mën a wéy sëñ Moudou Baara wax na ko nee na xawma ku la jàngal jox na la lampe ku la jàngal yar la jox la lampe booy niit boo xamee ni mën ngaa bañ a gëlëmati bañ a fakkastalu mën nga koo def léegi nag yoruñu léegi dañuy dajjantu rek néeg bu lëndam la ñuy nekk di doxoon di wéy di waaxu di dem di daw mais ba fakkastaloo jaaxaan ngay def këpp waaw kon faaw ñu bàyyi xel ci loolu boo ñëwee fekk sëñ bi tëju xamoo lu tax mu tëju mais ñun mais da ngay wérde ab taalibe yow da nga ñëw ne jébbul naa rek ñu bàyyi la noona taalib bu ne da ngaa war a xool mbiram di ci lëñu te di xool di def nangam guddi gu jot wala nangam ji ma xool tuuti di moins wasu ci àq ci sa dégg sa borom sëñ Tuubaa sëñ Baara waaye bu ñëwee fekk sëñ bi tëju ñuy sëñ bi daal man damay dem du ma xaar dañ ko xaar sëñ bi man nekku fi di xaar sëñ man kii si du ma xaar sëñ bi du ma xaar mais fal yaara nattu la nag benn jigéen boo xam moom faaw nga xaar ko faaw nga xaar ko 9 heures de temps da nga ko xaar booy bi laay xaar mais booy bi du génn jamais du génn moom lay xaar lu mu am lu mu ko laaj mu jox ko yow bu la sëñ bi joxee 1000 bu la laajee 1000 francs wala 500 ba ko war a jox sax yow di kot gis nga ñu bari bu ñu jox addiya dañ koy dañuy damm maa xool la ñuy def dañuy xool téeméer bi téeméer la lay jox damm lañ koy def kon yooyu day yu sew sewaan yoo xamee ni man waxuma man du ma comédien de am ma kii boobu moom am ma jot googu mais li ma dund gis ko ñu koy def loolu la machair yooyu laa bëgg a jam man dama ko bëgg a jam mais waxuma ngir damay théâtre wala damay kii noonu jamais te tal nañ leneen lu bokkut ak loolu li ma bëgg a wax rek mooy mag ñii ñu fi tudd sëñ Mourou Amar mii dégg ngeen jikko yi ñu fi def mag ñi itam gis ngeen ñeneen ñëpp dégg nga leen sëñ Modou Diaw Paxa keneen ak keneen taxawaay yu am solo yi nga xamee moom lañ taxawoon jaamu yàlla gu wér ànd bëgg sëñ Tuubaa gu wér liggéey bu wér lépp lañ boole woon yàqulu leen dara léegi nag seetlu leen bu baax a baax xool leen murit gi yàqu na lu baree bari doxin yi ñu koy doxee bokkut ak loolu kon nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xamee ni moom la ñuy def ma àdduna day dem de àdduna day jeex day dem léegi waaw saa bu xëyee rek mi ngi lay signalé ne la man du ma alterné de samedi tey jii nii non samedi bu ñëwaatee du samedi de bis boobu jàll na yow yaa ko tuddee samedi rek waaye bis bu ñëw du del siwaat waaw te waa ji lu mu defut mi ngi perdre ci temps te saa boo xëyee ak dee di la gën a jege mbokk yi ñun ci lu nekk nañ bàyyi xel bu baax a baax loolu la ñu sëñ bi jàngal bu ko defee da lay jàngal nga organiser wu sa biir organiser wool bul jël mbir nu mu nekkee rek nga ne nii la nekkee non organisation da nga koy yor bu baax amum xel daanu kat nga bàyyi ko gëm sëñ Tuubaa ñëpp a gëm sëñ Tuubaa waaye da nga ànd xel mu leer naññi li ngay def nga teg ko fu leer naññi bañ a telli di dem telli munta régler dara lépp da nga koy teg ci logique teg ko ci xam-xam bu leer naññi noonu la loolu ñooñu ñooy waa sëñ Tuubaa ñooñu la yar
jàngaleen ba ni arata bu la jàngale wax naa la ko léegi jox nañ la lumière boo xamee ne xel moo xamee ci ngay niite waaw mais am ma booy téli te jàngaluñ la yaa ko oto yéene yem ab oto ay lumière leer na bala moo gis xam ay lumière am day gis ndee ka koy dawal koy gis de ay lumière am taalal du gis dara kay dawal mooy gis bàyyi leen xel bu baax a baax kon mbokk yi nañ gën a taxawaat bu baax a baax xawma maa ngi guddal wala déet waaye tey moom benn kaddu mën naa ko bañ a wax ndax sëñ Modou Baara sëñ Mourtada sëñ Abdoul Aziz Ahmed sëñ Maam Gumba Amar ñi wax ñëpp sëñ Amar ñoom ñëpp leeral nañ li nit ñi di séntu ci man rek ma bañ a tas yaakaar rek a tax may wax ne sëñ Cheikh Thioro loolu moo gënoon a jikkoom la woon loolu la gënoon a bañ loolu la ñuy jàngal ñun boo yurutoon dara bu nit ñëwee bëgg ci yow boo yurut 1000 francs itam demal lebi loo ko jox loolu la ñuy jàngal moom moo tax bañ a tas yaakaar waaye sama wax ji daanaka mën naa bañ a am sens par rapport ak ñi njëkk a wax li ñuy wax lépp mu rafet waaye ngir rek doon njëkk sama kàddu am ñu dégg kàddu gi rek loolu rek a tax ma doon wax waaye du wax xam-xam du wax andi fi leneen loo xam ne nit ñi waxuñu ko mbaa leneen loo xam ne ni ay jommalaati te képp koo xamee ni dugg na ci domaine boo xam du domaine am dana indi lu yéeme de xaw ma jama ju bare ba dana ko indi waaw kon ñoo ngi sant bu baax a baax taalibe yi ñoo ngi leen di soññaat bu baax a baax ci gis nañ jamono bu nekk da ngeen di teg di préparer màggal mais lu ngeen préparer màggal su màggal gi ñëwaatee ngeen lekk ko mu jaar di jeex léegi coono boobu metti na il faut ñuy trouver solution bu wér lañ bëgg a trouver da ngeen yori kër da ngeen yore leneen ak leneen yëf yi ne nekk ci logique maanaam dàqatu teg leen ak taalibe gu leer nañ nag lañ sëñ Tuubaa rek la ñu doon nag sëñ Tuubaa gu wér nañ waaye xanaa kay waaye fal wàññi yéen a ngi daw ba ngeen tàmbalee daw yàgg na ñaata at te yoon wi ngeen jaar bu ngeen ci dee jaar du ngeen mas a arrêté mukk da ngeen teg ba sonn rek te man ngeen am na lu leen war a mën a tegal seenu màggal mbaa lu ngeen war a organiser loolu danañ ci wax moo taxoon junj rek laay def moo taxoon ñu doon organiser benn fondation boo xamee ne ko ñëpp dégg fondation Serigne Cheikh Thioro Mbacké tout le monde ñëpp laa jox mais te taalibe yi mais sëñ Cheikh Thioro mais ay nitam xaju ñu fii ci penc bi mais lu tax màggal si wun lu tax am di xew ci réew mi tax mais maa ngi lancé waat appel màggal gi dinañ ci gën a taxawaat bu baax a baax di wax taalibe yi lépp luñ mën a jàppati ak lum mën a doon même boo si bureau ak loolu mën a jot na nga ñëw fii moo lay faj àndal ak si bureau ba ak tànk bu damm ba nga ñëw boo ñëwee fii moo lay faj waaye boo tëddee naa ni médicament bàq yi nga koy serale waaw nañ bàyyi dof lu gi ay naan sama mbokk moo doon def nangam ak sama kii yeeg yooyu am na ku ma laaj léegi mu naan ma xaw ma lan kan moo doon def hôpital yi xaw ma kanati la yow sa sëriñ aaye yow benn bis la am ci yow ñëwoo yow ci fii nga am fenn fooy jàdd na nangam waaw kooku ñàkkul fulla wala mu ñàkk fayda wala xeet yu mel noonu yow yaa aaye di sa bis mais yaa ko moom nit ñi dañoo ràññee loo moom ak loo bokk ak lu la boole mais nit dafay ànd xel maanaam téeli ji il faut ñu arrêté ko ñu xam ni ñu dox mooy leen logique bi lépp tegu ci yoon ku ñu war a xamal ku ñu war a jàngal donte ak nu ñu ko mën a defee loolu nañ ko waxtaanee incha allah bu soobee sëñ Bamba maa ngi lancé waat appel biir réew bitim réew màggal fu mu nekk na ñëpp bàyyi li ñuy def ñu ñëw ñu taxawal ñu suñu màggal benn bis sëñ Tuubaa lañu am sëñ Baara lañu am sëñ Cheikh Thioro lañu am nañ bàyyi li ñuy def lépp liggéey bu set liggéey bu sell boo xamee ni kenn ku nekk booy def na nga ci fas bu baax a baax li ngay def doomu aadama nag pas-pas moom kenn du ko foyee xanaa ab dof mais pas-pas kenn du ko pasale waaw moo tax booy ñëw sa pas-pas xamuñu ko mais liñ bëgg mooy leeralal la rek ndax wa ma alayna ila al balagh ndax lasta alayhi bi musaytir moomuñu leen jàllale message bi rek la ñu am man ihtada fa innama yahtadi li nafsi keneen ku defaat noonu itam boppam la ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullah ala man alayya wala susadi